Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu sabone بفيك يا الله ويقال ديفنا wax fi duhaay ci ñaan xal mayiti ci néew xewu seen lu dara mahdudin lu limité mooy lu ñu ràññee neena ñaan gi ñaan ak néew nag moom néewnu ñaan sàngam lay doon boo ko bàyyee du baax déedéet loo ñaan rek mu baax am na ñaan goo xam nag moom lañ gën a miin ñu ne moo ñëw ci téereb Malik ba tàmbale allahumma innahu habduka wa ibnu habdika wa ibnu amatika ñaan la bu siiw waaye lu des koy góoral di ko jigéenal di ko ñaaral di ko mboolool waaye lu mu ci mën doon rek ñaan goo ñaan rek moom mu baax wa zalika loolee kulluhu léppam waasiun aji dagan la maanaam ñaan goo ñaan rek baax na wa min mustahsani ma bokk na ci lañu rafet li da nga xam ne xii la waxee na ko fii zalika ci loolee ay yu kabbira mu kàbbal su ma yàqool topp wax ne alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel yàlla allu si yàlla mi nga xam ne amaata rey na wa ahyaa amaata rey na ko soob wa ahyaa te mu desal muy dund ko soob walhamdu cant ga lillahi ajee la ñeel yàlla allu si yàlla mi nga xam ne yuhyi dana dekkal almawta way faatu ya lahu ñeel na ko alxasamatu màgg ga wal kibriya ak rëy ga wal mulku ak nguur ga wal qudrat ak kattan ga wa sanaaw ak yëkkati góor waxuma te moom xadiru mooy aji attan xaalaa kulli shay ci mépp mbir nee na bokk na ci lay rafetlu boo kàbbaree nga teg ci ñaan gii ngay tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne ci coobareem moo fi jëlee kii ngay jullee bàyyi fi ñenn ñi mel ne yow mi taxaw di ko jullee ngeen desale fi ba ba mu koy soob te itam mooy dekkal ñu faatu moom rek moo màgg moo moom nguur moo am kàttan moo kawe moo mën lépp allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa muhammadin ci muhammad wa xalaa ali muhammad ak ñuy muhammad kama sallayta na nga terale woon wa rahimta ak na nga yërëme woon wa barakta ak na nga barkeele woon xalaa ibrahim ci ibrahim wa xalaa ali ibrahim ak ñuy ibrahim fil alamin ci mbindeef yi innaka naka yow xamidun ku ñu sant nga majidun te aji tedd nga maanaam boo sant yàlla nga julli ci yonante bi allahumma salli jooju ba ci xamidun majidun loolu dañ koy jàppee mu xaw a nekk fatiha julleeg néew nga xam ne mën ngaa wax ni ba noppi tàmbalee ko tegaat ci geneen ñaan gu la soob bu la neexee teg ci nag gii mu lay bëgg a wax na mu daa xaw a gudd tuuti ñu bari duñ ko mokkal duñ ko jàng waaye mën ngaa tàmbalee gii ba noppi teg ca gée nga def ne moo ñëw ci téereb Malik ba mbaa geneen gu la soob ci yeneen ñaan yi des xam ne ngay jàpp ni rek moom muy fatiha ji tàmbali alhamdu ji ba ci majidun ji bu la neexee teg ci lii mu la wax nag mooy nga teg ci ne allahumma yow buur bi innahu naka moom abdu ko sa jaam bu góor la boobu na xabdika tey doomi sa jaam bu góor boobu na amatika tey doomi sa jaam bu jigéen anta yow xalaqatahu bindoon nga ko wa razaqtahu te nga wërsëgaloon ko wa anta yow amattahu rey nga ko wa anta te yow tuhyihi da nga ko dekkal wa anta te yow a'lamu yaa gën a xam bi sirrihi ci lu nëbboom wa alaaniyatihi ak lu feeñam suñu boroom kii day sa jaam la boo xam ne sa ñaari jaama ko jur dalaa soob nga sàkk ko di ko wërsëgal ba tey mu soob la nga jële ko fi te bu ëllëgee yaa koy dekkal sax ci biir bàmmeelam yow yaa xam biiram ak biteem ji naa ko dikkal nañu la sufaha am mbir mu ñu way tinu la ñeel ko fa shafihna yàlla na nga nangu sunu tinu fii ci moom dañoo ñëw di la ñaan nga tin ko kon nag yàlla na nga ko tin ngir noonu allahumma yow buur bi innaa naka nun nas tey jiitu danañ sàkku ak musal bi xaabli jiwaari ko ci sa buumu kolóore la ñeel ko innaka naka yow zuwa fayin borom matal walare nga wala si matin ak walare suñu borom dañ lay ñaan nga musal ko yow mi nga xam ne am nga walare ci koo xam ne gëm na la rek wéetal la doo ko topp dara kon nag yàlla na nga ko musal allahumma yow boobu xii yàlla na nga ko fegal min fitnat xabri ci fitnay bàmmeel wa min xasaabi jahannam ak ci bugalu jahannam allahumma yow boobu isfir yàlla na nga jéggal la ñeel ko warxamata nga yërëm ko waax fa te nga baal xan walis ko wa xaafi te nga jàmmal ko wa akrim te nga teral nuzulahu ak berandeelam wa wasix te nga yaatal madxalahu ak tàbbikaayam wax silfu te nga sang ko bi maa in ci am ndox wa saljin ak galaas wa baradin ak yóor taw yóor wa naq yi te nga setal ko minal xataayaa ci ay ñaawteef kamaa yu naqaa ni ki dee fi setale ak saw bu mbalaan ma ak abyadu may aji weex mi ne dana ci ab teef su boroom yàlla na nga ko fegal yàlla na nga ko musal ci fitnay bàmmeel ak fitnay sawara yàlla na nga ko jéggal yërëm ko baal ko jàmmal ko yàlla na nga ko nganale
nganale gu tedd yàlla na nga yaatal bàmmeelam yàlla na nga ko jéggal ba mu set wecc wecc ci xeeti ñaawteef yi loolu mu ne nga sangi ko ndox ak galaas ak taw wóor yépp moom lim ci teg ci seetlu ko ci ay ñaawteef ñoo yemoo dong ñaan rek yàlla jégal ko ñaawteef yépp mu set wecc mel ni balaa mu weex moo fudd rek ba mu set ba weex tàll wa abdul yàlla nga ko wecceele daaran kër xayran gu gën min daarihi ci këram ga wa ahlan ak ñooñ xayran ñu gën min ahlihi ci ñooñam yàlla foofu mu la fekk si ci àllaaxira yàlla na nga ko fa defal kër gu ko tax a fàtte këru àddinaam nga ak ñu baax ñu ko wétli ñu ko tax a fàtte ay soxnaam ak ñam amoon ci àdduna wa zawjan ak soxna xayran su gën min sa waji ci soxnaam na nga ko defal foofu sax ay soxna yu gën soxna yam amoon allahumma yow buur bi in kaana dem nekkoon na muhsinan di aji rafetal fasit yàlla na nga dolli fi ihsaanihi ci rafetalam nga wa in kaana dem nekkoon na musi andi aji ñaawal fa tey jaawas yàlla na nga jéggal xam walit ko suñ borom bu fekkee mi ngi doon def lu baax yàlla na nga ko nangu te ful ko bu fekkee dafa doon ñaawal nag yàlla na nga ko baal bañ ko jàppee allahumma yow buur bi innahu naka moom xat noosa la wàcc na gan bi ko ci yow wa anta teew xayru man zoolin yaay ngeen di ku ñu wàcc gan bi ci moom faqirun aji aajo wala illaa rahmatika jëm ci sa yërmande wa anta teew ganiyun aji doylu nga xan xasaab yi walis mbugalam suñu borom suñu waa ji day tey sa gan la te yow kat yaa fi gën a mën gan te mu aajo woon nga ganalee ko sa yërmande bu ko mbugal nag ndax boo ko mbugalee du la jariñ dara te na nga ko ganalee yërmande ndax moom boo ko defalee mu jariñ ko te yow du la wàññi dara allahumma yow buur bi sabbi jël na nga saxal xindal masalati fa laajug malaayika yi mantiqahu aw lamiñam wala tabtalihi yàlla boo ko nattoo fii qabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaxatu déet kàttan la di ko ñeel bii ci moom suñ borom buñ ko dee laaj ci biir bàmmeel na nga ko dimbale ba mu tontu laajug malaaka ya te boo ko teg ci bàmmeelu mukk dara loo xam ne da koy tiis du ko attan allahumma yow buur bi laa taxarim naa yàlla boonu xañ ajrahu ab yoolam yàlla nin ko waajale jullee ko jébbal ko yàlla boonu ci xañ tuyaaba ma yàlla na nga ko nangu te fay nu ci tuyaaba ba tey sunu boroom musiba bi nga nu teg ci tàggoog suñu mbokkum jullit mi moom it yàlla na nga nu ci bindal tuyaaba wala taftinna te yàlla boonu fitnaal ba addoxoo ci gannaawam mooy musiba bi nga nu teg ci bi nga ko fi jëlee yàlla bu mu nekk suñu fitna ji tax nu lay fàtte mbaa nuy def yitte ci lu jëmul ci yow yàlla ba tey sax daal nee nañu fitne àdduna moom bokk na ci yittewoo lu bokkut yàlla kon nag yàlla na nga nu may rek lu bañ a yittewoo lenn lu may yow bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fika ya Allah